Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah kon ñi ngi sant suñu borom subhanahu wa ta'ala di julli tay selmal ci suñu yonante Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Tay moy nek kon suñu ñaaralu jotaay ci brochure bi di nga xamni mom lañ tambali won ci suñu jotaay bu ñeek dem waron nek suñu jotaay ñaarel waye ñu am ngant gisoon nañ gis introduction borom téré bi ak lenn ci tombe yi nga xamne mo aju ci téré bi juroom ñaari mbir yi nga xamni nit ki war na ko xam su fekke ne suñu borom subhanahu wa ta'ala da ka digal dara wala mu téré ko kon tay dañuy dem ci page 3 muni al martaba tsaniya ñaarelu degre bi wax nañ degre bu ñeek bi dal di koy leral moy al ilmu bihi moy yalla lim la digal fo nga xam bu la digale dara da nga jema comprendre lim la digal xam contenu bi lim la digal contenu bi lan la ci yalla nam lan la ci bëgg lol dafa jaar joxewon misal su lo digale jul nga wara xam lan moy julli ak niñ koy defé lan moko yaax nga moy def bu ya digalé lo wétal yalla tawhid nga xam lan moy wétal yalla lan moy safan ko yaax muy bokalé yoy jëton nañ ci tout exemple bu ré yalla né digalal na la dagaral na la nga jënd nga jaay ñu commerce nga xam lan moy jënd ak jaay lan mo ci dagal lan mo ci dagal lu koy yaax té moy riba da la koy sooré da la koy moy kon ginnaw bi nga xamé deug deug li la yalla digal mahabbatuhu dang koy bëgg yalla nak pour nga bëgg lim la digal mo yalla ngay bëgg ci bopam bëgg alquran bi bëgg yenen ci yalla muhammad bëgg sunna yenen ci yalla muhammad lutax mo yalla moy diglé yalla limi diglé fan la koy jaarale avant yenen ci bi fan la koy jaar ci yenen ci bi la koy jaarale mais ci ban kanal ci alquran kon yalla day diglé yalla suy diglé fan la koy jaarale ci alquran wala yalla day am ko xamne yalla daf koy sante mom nga diglé ko kan la yenen ci bi yenent bi bu ko yalla sante mu diglé mom fan lay diglé ci alquran ci sunna parce que alquran waxu kan la sunna waxu kan la yenent bi yalla day diglé joxu yenent bi mu jotali ko mais mu jaaré ko ci alquran wala yalla wax yenent bi mu diglé yenent bi diglé jaaré ko ci sunna kon lu yalla di diglé fofu la koy jaaré alquran ak sunna budé alquran waxam la budé sunna waxu yenent bi kon yow ci obligé nga bëgg yalla bëgg waxam bëgg yëneenti bi bëgg waxu yëneenti bi lan motax moy ordre yi fofu rek la mëna jaar amul benen kanal wala mëna benen kanal amul benen waxu yalla fofu rek la mëna jaar comme waxu yalla fofu rek la mëna jaar te yalla moy wax jaaré ko ci alquran wala yëneenti bi wax jaaré ko ci sunna kon yalla ak yëneenti bi fo nga bëgg leen mais alquran ak sunna fo nga bëgg leen motax julit bëggul alquran problème julit bëggul sunna problème julit bëggul yalla problème julit bëggul yenen tibbi alayhi salatu wassalam problème la même so bëggé yenen tibbi sax mais da am ku gëna forté wo yenen tibbi baako problème parce que dafa bok ci li matal sa ngëm moy nga gëll yenen tibbi mu gëna force yow keneen ku dul mom su ndigalu yenen tibbi téwé ndigalu ko yenen téw dang koy tek à côté la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi waladihi wan nas ajma'in kene sen ngeumum duma tank jeeluma man ma fete kaw beug bim beug papam yaayam domam soxnam ay xaritam ay dekkalum ay andandom ñepp tank defo lolu sa ngeum yalla motul kon man nga am ngeum mais ngeum gi motul motul moy la moy budé 100% lañuy demander yow 5% nga am wala 10% wala 15% kon limi tay ke moy sa ngeum faible baxul ngeum gi sori na lol té comme gëm gi man na ma xexel matal ko nokay matalé moy nga nek ci di yalla bëgg motax mu ne mahabbatu ma anzalallah gis nga mom fi daf ko résumer ben yoon moy bëgg li yalla wacce yalla lan la wacce han alquran kessé alquran kessé la yalla wacce ak sunna alquran ak sunna niñ mel moy nit ak takandéram nit ki mën nga ko détacher c'est-à-dire mën nga ko séparer digënté ak takandéram
nit ki dox ci naaj bi taxaw fe nga ne ko yow taxawal ni ma sa takandeer bu mu ñew na nekkay na la sa takandeer bu mu la top man na ne han jema séparer alcorane ak sunna non la mel mo alcorane fu mu taxaw sunna ñu fo alcorane nek sunna day ne ci wetam parce que bi sans sunna mëno dégg alcorane waxuma dégg alcorane mais mëno sax jang alcorane parce que alcorane niñ koy jangé jangine bi sax sunna moko wax jangine bi sunna mo moñu jangal oralement ni ay bi ni lañ koy jangé sar bi ni lañ koy jangé lego leg bu ñew sax ci grammaire arab so ci doon basé wu fi ni nga ko wara jangé mais alcorane ñew na leen ni nga koy jangé yeen ñep xam ngeen ni min harfu jar la wala det min harfu jar la ci la ko arab préposition la bo xamni su fekkenta ni no da ko précédé mom dafa ñew avant no bi han préposition bobu di min harfu jar no bi dañ koy mas ci suuf da ngay wax min al madrasati min al bayti han min al maktabi ainsi de suite dañ koy mas ci suuf kasra mais ñaata ngay jang ci al qur'an min qablu wa min ba'du amna ci alquran wala amul legui lutax yalla waxul min qabli waxul min ba'di est ce que yalla day djum sun borom day djum yalla day djum dedet ko wax yalla day djum legui alko yalla du djum yalla dafa mat manke wut nit mo manke motax nit day djum des fois nga wax lo wax ta wax souvent nga ñaaw ndjot ci lo wax ta ñaaw ndjot souvent nit wax am wax nga deg ci wax bi sax deg nga deg ci yow njumte ni nga deg non yow ya djum ni nga degge des fois nga juger des fois ben magistrat tribunal magistrat bi juger djum ci jugement bi des fois un policier commissaire wala inspecteur japp ni defal ko PV djum ci PV bi PV bi li ci nek wutek realité fay n'est-ce pas des fois nit bind livre di raconter histoire bu jallo djum ci fay ni ñu démé agressif lan motax moy nit la nit day djum parce que nit ki def ci xéram lay sukkandiku te xel nit matul xel mi day faté day nax nit ki day nelaw han des fois mu yaakar dara du non légui xel bo xamné day magget day sonu day nax day nelaw des fois du mu absenté du xam lu xew ainsi de suite des fois mu sonu ba nit ki dotul mëna concentré wu légui ko bu féké moy source bi nit ki di jëlé science xam xam xel déjà amna manquement kon science bi fokk mu am manquement lolu motax ki dul djoum moy borom bi subhanahu wa ta'ala yalla nga du djoum motax alcorane mëno ci génné feut du feut scientifique du feut de langage du orthographe du vocabulaire du grammaire du rhétorique du tous nit mënu ci génné feut ñiko djémon ñepp dañ échoué parce que yalla ken mënu ko gaganti yalla ken mënu ko corriger yalla du ko ñi corriger fi waxuma la yalla mais amna ay nit ñoo xamne kilifa ken ñi mo leen corriger donte dañuy joom ba ñep xamne joom nañ mais même buñ joomé dañuy jéma wutal ben issue non c'est à dire jéma expliquer rafetal joomte bi wala wone sax joomul légui yow lolu ci nit dang koy def ci nit nit ku joom parce que nit ki dafa am ben grandeur ci yow ben magay nga fexé ba rafetal né joomul wala nga wutal koy excuse wala nga jema justifier njumte gi wala na du djumul mais realité deug la mo am deug yene comprendre defa nga deug mom fim waxe yene ko comprendre te fek fim wax ñepp comprendre nañ ko mais toj la mais dañ koy rafetal no c'est à dire fim waxe ngeen comprendre wala yene agulen ci niveau bim ag legi ñi ag ci niveau bim ag xam nañu da djum am nañu ag niveau bim ag xam nañu dafa djum parce que budé jang ñoko upp budé xam xam ñoko upp budé expérience ñoko upp d'accord ñun agu ñu fi ag mais am nañu ag fi ag tax ñoo ñu xam nañu da djum mom fan la ag fu nit ñi ag wala fim ag mom il est le seul bo xamne mo fa ag lolu mënon nek lolu motax yalla du ciu bu yalla doon djum aduna day tukki bu yalla doon djum kon aduna day tukki parce que imagine ñu ne la yalla day djum les kon yalla day djum nit ki wara juddul ci genn ci biir yaayam wara nek nit yalla djum mu nek golo aduna du tukki hein motax yalla du djum yalla bokul ci mbiram djumte bu yalla don djum day jek jek rek asaman bi tourner hein ñew ci souf ci dem ci kaw wala jek jek digg becc rek mu djum jant bi moy genn
jant bi dugg wër bi ñew problème do problème bu séré moy motax suñu borom du djum lepp da ko programmer da koy def ci xam xam def ko ci le décret divin ndogal mo xamne lu jot dem ko wara judd judd ko wara fever fever ko wara faatu faatu ko wara admi admi ko wara échouer échouer inch de suite nonu la koy doxale guddi bo wara ñew ñew becc bo wara ñew ñew bo wara tang tang bo wara sedd sedd su wara tang bu yebo nit ñi ñaan def lu leen neex wax lu leen neex jëm lu leen neex yalla bu tangor bi ñew na yeex yalla ñu yalla yeureum renta mais il faut mu tank parce que tangor bi ci la yenn fruit yi di ñor tangor bi ci la yenn microbe yi di dé n'est-ce pas tangor bi aussi va am lo xamné sa yaram tangor moko mëna dégager moko mëna génné bu doon sédday du dem légui tangor mënul ñak suñu dund sédday mënul ñak suñu dund yalla moko programme moko indi suko indi du tag kenn du tag benn kilifa benn bour wala benn président wala benn serigne dédé mom la neex mo koy indi mom la neex mu jël ko yob sédday bi suy ñew yow lo ragal ragal sédday lo am am fièvre sédday han lo bañ bañ mu ñew suñ borom da koy indi da koy programme su koy indi du tag kenn amul kenn ku yalla di tagu ne la ndax moment bi baxna pour mo indi sédday bi wala baxul nga ne ko waaw wala dé lan motax moy yalla amul benn autorité bu ko supérieur buñu wax autorité suprême moy yalla mo supérieur lepp les cou supérieur lepp da ngay laaj ndigal parce que da ngay laaj ndigal fi rek deuk bi rek président de la république suy def dara su ko nexe bañu tagu kenn n'est-ce pas té mom président la mom amna ko ko mom wala amul ko ko mom da fi joge wala da fi joge da am ko ko fi indi wala det yalla ko ko fi indi kan moko fi jëlé kan moy kilifa am kan moy patron yalla amna patron amna ko mi rendre compte amul wala motax nit ki dañu bëgg ni bëgg li yalla waccé li yalla waccé c'est général alcorane ak sunna ñom ñaar comme ni ma ko wax nit ak takandara jéemal essayer takalé nit ak takandara amul science boy tek bu mën ko amul pexé boy tek bu mën ko nit ki su doon dox fi dox nga jël jaas ci naaju muy dox nga jël jaas né sa takandara bu ci apparaître makoy door dag ko mu dem nalé suuf ngay dag suuf ci ngay door takandara bu ñëwaat taxaw ni nga doora takandara bu ñëwaat taxaw ni mu avancé nga doora tak ndeer bi ñew taxaw ni lan la moy mëno leen séparer xam xam mëno séparer nit ak tak ndeer science bu koy séparer amul mais pexé pexé bu koy séparer amul intelligence bu nit ki mëna créer indi ko ba séparer nit ak tak ndeer amul sunna alquran non lañ mar motax so leen taxalé reer kurel yi wax ni alquran dong lañuy del lolu mo leen sank mo leen reer motax mu di mahabbatu bëgg ma anzalallahu li yalla wacce genna ya alquran wa alquran sunna waye wo kufru man karihahu day weddi kufru day weddi man karihahu hubi mi ngi delu ci ma anzalallahu day weddi yow so beugé li yalla wacce alquran sa jall wacce mais li yalla wacce kuko bañ nak mune daf lay tabbi ci kefe wo kufru man karihahu kefe kefe li nga xamne moy ku weddi li yalla wacce ku weddi alquran han weddi sunna da ngay nek julit hmm deres parce que weddi nga yalla ku weddi alquran man nga weddi wala yeen la weddi kan la weddi alquran ku ko wacce ku santane ñu gëm ko yow nga weddi ko kan nga weddi weddi wo nit weddi wo kenn mais yalla nga weddi da ko weddi yalla da ngay continuer nek julit sans problème hein da ngay genn ci l'islam mais genn ci l'islam bobu aussi duñ rek ne ku def benn jifu kéfir c'est automatique genn nga ci l'islam non genn ci l'islam dafa am ay critères am ay conditions am ay règlement ne fekk ne affaire bi yow mi nga xamne ya ko def borom xel nga do dof do xalé bu ndaw do dof majeur mukallaf benen bi ken forcé wala benen bi atté bi lèr na sa bop xam nga atay ku bañ alquran bañ sunna weddi ko lan moy atay bi moy da nga nek yefel est ce que atay bi xam nga ko fokh nga xam ko benen bi fokh ñu leralal la ne la li soko defé conséquence moy da ngay genn ci l'islam té bo genné ci l'islam nek yefel bo dé kenn dula sul ci almeru julit bu fekké da nga am ay doom duñ la doon sa jabar dula doon dañuy séparer sen digënté yeen ñaar day tass parce que yefel bu sé julit hein kenn dula julé ci jakke julit ni julit ni dund julé duñu dañ seen almer kenn dula ñaanal kenn du wax allahumma firlah warham kenn du wax rahimahullah tan motax moy da nga muju nek yéfer te yéfer
bokut ak estati julit ñom ñaar bokku ñu estati bokku ñu até légui lan moy tektalu ne ku wéddi alquran wéddi li yalla waccé da ngay nek yéfer mo ne li qawlihi ta'ala waxu yalla bu kawé bi yalla mo wax ci sourate muhammad zalika bi annahum karihu ma anzalallahu fa ahbata a'malahum mo ne zalika lool bi annahum ñom yéferi yéferu makkay nga xamné yow muhammad nek nga fi pendant 3 ans di len wotu l'islam façon souffrance bu nek nga subir ko ciona bu nek ñu tek lako ñu rejeter ce mission rejeter alquran gëmuñu ko ni alquran ay waxu poète la ay poésie rek nga indi muhammad li nga indi ni poésie la mais du waxu yalla comme dañ ko rejeter tarikh bima anzalallah dañu rejeter li yalla wacce lolu motax fa ahbata a'malahum yalla agni len sen jëf yëp dara bu baax amuñu ko parce que yéfer du am tiyaba kèn duko bindal tiyaba wala yéfer dañ ko bindal tiyaba defa nga dégg rek ko nan pourtant yéfer dañuy def lu bax dé dañuy saraxé dé ko wax lool dañuy jëndal nit ordonnance da ngay dé ko wax lool né yéfer yi dañuy fajj nit ñi gratuitement kon dañuy def ay gestes yu bax dañuy def ay acte social defa ñu def ay donation ainsi de suite mais lolou du len jeri yalla dafa wax ni kuko jaamuul ci l'islam après bi l'islam wacce kep ku ñew jaamu yalla ci benen diine lu bax lo def zero lu bax lo def zero suñu waxe ne fi ci li ñeen di jaamo yalla am ci tiyaba yow nga ne d'accord man bëgg na am tiyaba mais ci lene la lay jaamu su fekke da nga ñew classe nga def devoir wala composition prof bi joxe 5 questions les questions yi kuko répondre ci la joxe note ngane ko no man question daw lay répondre daw quoi épreuve ñu joxe won daw man yoy lay répondre ba duggu class jël sa feuille di répondre épreuve daw di nga am lo répondre nga wala répondre mais est-ce que li nga waro répondre nga répondre liñ la poser nga répondre dédé ki kon def na lu bax mais est-ce que lu bax lim def dok fim ko défé la ko waron défé dédé da ko waron défé ci l'islam défé wu ko ci l'islam ci religion bu jitu de comme devoir bu jitu religion bu jitu ci lako defé defuko ci religion bu récent bi fi nek actuellement muy la religion récente de l'islam defuko ci dama def ci ancienne religion yi soit judaïsme wala chrétien wala sax mu nek un naté ko xamné gëmul dara yalla duko ci jël yalla moy tek ay condition parce que mom jami comme prof bi ñew duggu classe moy tek ay condition devoir bi ci sujet bi lay koy def nga ne ko non vraiment man duma tonté ci sujet bi quoi man balé sujet lay tonté zéro mais am légi lolu bu féké nit soko défé ci nit do am lu bax yalla nak yalla né la fi nga may jaamo nga né ko man yalla fi la préférer ci bi la préférer préférence bi du nek ci yow yalla mo lay digal te bu la digalé obligation la mom lim la digal nga def ko motax zalika bi annahum karihu ñom dé dañu rejeté won dañu bañ ma anzalallah li yalla waccé ñu bañ ko top nek ci seen mbiru mam nek ci seen mbiru mam lan mo xew fa ahbata Allahu a'malahum yalla mab li nga xamne moy seeni jëf muni fa aktsarun nasi li ëpp ci nit ñi kon lam yuhibbu ar-rasul bëggul yenente bi ul deug la wala deug ñepp ci monde bi bëgg na yenente bi hein même ñi naan la ñi naan la dañu bëgg yenente bi da ngay ré ba sonu souvent wa gis nit ne la bëgg yenente bi da ngay yonent bi soko beugé so beugé yonent bi da ngay nek ci lu yonent bi nek wala do ci nek wala da ngay nek ci lu la nek des fois nga gis ko xamni ben way kat lay wax dafa ko beug ne fan sam wala ben mbeur wala ben fecc kat mbeur bi numu solo da koy solo numu woto non lay woto numu defé coiffure non lay coiffé bu xewale ben yere mu muti yere bi da koy topando pas à pas diko roy mel bëgg dëgg loolu moy bëgg nit ki soko bëgge dang koy roy pas à pas lu mu def nga def ko lu mu nek nga nek ci wa so bëgg yëneent bi kay kon lu yëneent bi digg dang ci nek mais dafa gis comme dans bëgg yëneent bi ba par def lu ara doxa dox borom ben salon de coiffure ñi bind salon de coiffure sopp nabi salon de coiffure sopp nabi légui nabi mo digg la greffage ak mess hein greffage ak mess sopp nabi la yow dañu aramol ci jigen muy tek
karaw budul karaw aramal ci mom muy yok karaw budul karaw ñoo dem ñu aramal ko ci mom legi nga na bëgg yoonent bi te yoonent bi nga bëgg mo téré lolu mu tuddé ko salam salam ko fi sopp nabi salam ko fi sopp nabi kay lu neex nabi mo fa waron ne wala de ha legi lolu ban façon bëgg la ban façon bëgg la mo nit ki day bëgg mais bëgg bi day nekk ay ay slogan slogan affaire slogan kessa slogan mais deug deug réalité bi nekou fi manam top nit ki ci limu diglé ay interdiction limu téré nga bayiko duñ ko def lolu motax mune fa aksarun nas yepp ci nit ñi lam yuhibbu rasul bëggu ñu yëneenti bi lan mo koy woné moy li ëpp ci nit ñi tay xamu ñu yëneenti bi xamu ñuko rawati na fi nit ñi liñu gëna xam ci yëneenti bi moy yëneenti bi alayhi salatu wassalam makka la juddo amina moy mo yaayam kan moy bayam Abdallah kan moko nampal Halima waxlo na mbeut waxlo na bar ah après gadale dem Medine point yonent bi xana indi wul sunna yalla joxo ko dara jangalewu okay yonent bi dundam dafa seddeliko deux étapes moy l'étape bi nga xamne mo jitu avant muy nek un prophète lolou moy bi mu ñewé nek bu mu ñewé ci aduna ba am 40 ans étape bobu c'est important mais étape bi gëna am importance moy après étape bobu bi mu amé 40 ans ba am 63 ans décédé moy 23 ans yi nga xamné ci la nek prophète étape bobu bu upp importance pour parce que étape balé juddou fi nangam bobu nekagul yénent n'est-ce pas kon ba mo upp solo à partir de 40 ans yi nga xamné bi mu amé âge de 40 ans ci lako yalla yoni mu nek prophète ba kérok muy génn aduna 63 ans 23 ans yoyu mo gëna am importance étape bu ñëkk bi alors que fi buñ lay wax ci yëneent bi étape bu ñëkk bi rek lañuy wax ñu bari duñ xam yëneent bi lan la jàngalé lan la diglé lan la téré té loolu dañ ka wara xam parce que yow pour nga dem aljana moy da ngay xam lu yëneent bi diglé pour nga mucc ci safara da ngay xam lan la téré nga dal di koy bay mais xam né yëneent yalla muhammad abdallah moy baye amina moy yaaya halima ko nampal loolu dina tax nga dem aljana hein lolu dina tax nga muccu ci safar dedet lolu yefer makkay xamone nagn ko abou lahab bi ngay jang tabar yaa abou lahab xamul ba yonenti bi xamul yaay xamul kuko nampal ana abou lahab ha mi ngi safara te xamna ku jur yonenti bi kon xam yonenti bi bayam ki la yaayam ki la ki moko nampal abdul muttalib moy mam ja abou talib moy baye teuxam moko yar halima ko nampal khadija moy soxnam bu jeuk jurom ñaari dom la amone ñet yi goor ñent yi jigen répéter tour yi lolu taxul nga dem aljana de lolu day tax nga dem aljana dede bi tax nga dem aljana lan la moy jang limu indi limu diglé nga né ci limu téré nga bay manam top sunna ci gatal top sunna mom yenenbi alayhi salatu wassalam mais nit ñi souvent liñ gëna bëgg moy focaliser wu ci personnage nit ki que ñu focaliser wu ci li nga xamné moy message bu mu indi alors ko yenen tibi yalla yoni wuko pour ñu focaliser wu ci personnage am mais pour ñu focaliser wu ci lan la ci sunna message bu mu indi mais nit ñi dañuy def lapsus ci ñaari yenen tibi soko waxe rek bala nga daani sallallahu alayhi wasallam ñu fotosu te ki fotosu ku jigen ki mi ngi lettu mes ku goor ki fotosu du julli ji jakkale du julli ji jakkale wala bo motul dara sa bob bonis muhammad mu fotosu loy fotosu yow yaangi rasaw di fotosu leg rasay mom dafa and ak bëgg yonent bi wala yonent bi moko diglé yow jigen gi yaangi mesu bu ñëw muhammad nga fo tos ndeysan sallallahu alayhi wasallam dama ka bëgg dang ka bëgg do nekk ci limu nekk bëgg bo xamné solo gan la ci lamine bi la yef lamine bi buñ la waxé ka julli nga ne ko da nga sétane bo bolé yaa hein da nga wara muru nga ne ko man affaireu sétane yoy nekkuma ci ci ki nga nan mom nga bëgg sallallahu alayhi wasallam bi nga mom nga bëgg sokku nabi bi ngay woté wo mom moko diglé nabi moko diglé kon boko soppé limu diglé dang ciy nek mais sénégalais lépp folklore diiné yépp folklore la bëgg yonenté bi c'est folklore bëgg yalla bi c'est folklore hein ñoom affaire yi na nek ay slogan ay photosu ay dem gauche dem droite jox tok joxe xaaliss jeexna alors que mbir yi pratique la lay pratiquer bu yébo ben goudi ñu tuddé ko goudi sayyidina mohammed nga ñew joxe ci 1 million ba paré fajar ga julli ji wo nga teud bidenti tisbar nga lijeenti ko lijeenti julli gi demo jakkaji mais da nga tok ci keer gi ba paré lijeenti julli gi
julli gi karrakaay nga julli ko ci 30 secondes wala 1 minute lijeenti ko xam nga am ñoo xam dañuy lijeenti julli senegal day lijeenti julli julli kenn diko lijeenti mais senegal leppam da koy lijeenti même corps sax wéru corps day ñew ñom dañuy lijeenti corps gi fexé ba lijeenti ko moy xey nelaw ba midi fay fajar fay fajar légui bo nelaw midi yewu nelawat ba 4h yewu fay tisbar takusan bi nga dem geej wala dem damier wala nek ci lido wala yenen affaire ba timis di wajjot nga ne non pourtant julle guma takusan lijeenti takusan bi legi boko lijeenté ndogu di wajjot nga ndogu bo ndogo legi nek ci yenen affaire yu neexul yalla ah bu euro xëdd nga régler wat ko xëdd wora bo woré te daat nelaw bu midi koor gi yépp do yegg ni yow koor gi yépp ya ngoy lijeenté moy ñëmo wo koor da ngay wor pour genn ci na lijeenti koor gi moy journée bi yépp dama koy nelaw ah julli ma fay len bu mo ndogo nek ci yenen affaire guddigi nga veyé ko ba 3h du matin 4h du matin nga teud do julli fajar lepp sénégalais ay lijeenti la jaamu yalla ñom japp nañ ni yalla mën nga ko dribbler mën nga ko nax yalla mën nga ko mëno ko nax sénégalais kum gis japp nañ ni mën na la nax yalla sax ci la bok mais yalla da ko ñi nax parce que xamné avant ngay xalat xamna ni ngay xalat bala ngay planifier xamna ni ngay planifier xel ni ngay planifier mo la ko may nokoy naxé koy jaar motax mo ne fa aksaru nasi lam yuhib ar-rasul bal abghadahu effectivement yent bi mi dund makka li epp ci wa makka dañ ko jappone ben ennemi bo xam dafa ñew ko reformer changer sen mode de vie sen système de vie moy jaamu xërum bi doon jaam ñu jappé ko ben ennemi xex ko monde bi tay li epp ci nit ñi tay ñi ngi ci 7 milliards quelque habitants dans le monde musulmans yi ñi ngi après 1 milliard 500 yi tek 500 millions et quelque légi kon xolal musulmans yi 7 milliards 1 milliard yu tek 500 millions ñoo ci musulmans kon ñi ëpp ci monde bi dañ wéddi yëneenti bi wala wéddi wuñ ko bañ ko wéddi mais nga ñëw ci musulmans yoy ci bopum 1 milliard 500 et quelques millions yi nga ñëw ci seen biir ñi ci top yëneenti bi top bu sérieux dañ koy wagn ak ay baram ñi ko ci top bu sérieux la wax dé dañ koy wagn ak ay baram dañ koy compter ñi ko ci top bu sérieux dañ koy compter ñi ci dess nepp dañ bëgg yëneenti bëgg bo xamné bu folklore la bëgg folklore mais nekul bëgg bu sérieux wa abghada ma jaa bihi li ëpp ci nit ñi dañ ko bañ mais limu indi muy message du ko yalla jox muy alcorane bek sunna bi dañ ko bañ am nit ñoo xamna tay bu fi ben way nekkon naan maram dafa joge senegal naaw langa musika ba gi du len déranger xam nga du déranger kenn te ñepp xamna ni lolu waxi dox nit mënul joge senegal nit mëno joge geul tapé gi ñu nekk fa fi maurice de la force bi naaw dem université bi mëno da ngay dox dem bo doxul do dem wala auto yobul mën nga nak di daw di tepp ay mir di fakkasaru di daaru di jobba ag mën na nek mais nit du malaka nit du jinné nit amul ay laf amul fise bu lay porter ngay naaw bo dugul avion daggo biye do dem jawuji mom pour nga jaar nit pour mu jaar ci jawuji hein pour mu jaar ci jawuji ci kaw ci air bi nit pour mu jaar ci mëno am ñaan boy tari amo loy jang ba jaar ci ça n'existe pas yalla defuñuko kenn yonent yalla muhammad biko yalla defal le voyage nocturne alayhi salatu wassalam fan lako jele makka yobuko fan jerusalem jele ko jerusalem yobuko fan ci kaw asaman yonent bi dafa naw fan la jaar kumu andal jibril lan la war digante makka ba jerusalem lan la war al buraq ben animal bo xamni digante fas ak mbam la nek han gaaw lumu gis da fay ag mais animal bobu yalla bimu ko créer ci histoire fait ben yon lañ ko mësa gis moy yonenti bi bubu la ko mësa wacce bimu yombo yonenti bi ag jerusalem mom daba joju yonenti bi dem asaman ñewat affaire bi yobuat ko makka ken gisatu wala dafa tokku dem ci gaay hein daba bobu ken jilu ko héritage après yalla da ko fi jëlé ken xamul fuñu dem yonenti bobu yalla dafa nawoluko mo dem asaman mo malaika yi lako bolé bimu ñëw ba jerusalem jibril la andal ak ay malaako ñi yobuko légui yow nga bëgg gëmlo nit ñi né amna nit ko xamné yalla bind nako anut ak malaaka ya ngi dégg amul laf dugul avion dugul fusée mëna naw lan lay nawé légi xol nit dakoy wax li ci rétan moy nit ki dakoy wax du déranger kenn
légui yow nga ñëw né loolu mënul nek parce que depp wut ak jangul alcorane ak sunna mu déranger nit ñi yow li nga wax légui yow moy déranger nit ñi alors que li waron déranger nit ñi moy fenn yoon ay fan la nañ ko wax deug la ay fan la parce que loolu ni xalé di leb lebon lu pon bi xalé di leb sax moko gëna réel réel bo do livre livre bobu les comptes d'Ama de Kumba li fa nek sax mo gëna réel li les comptes d'Ama de Kumba sax li fa nek mo gëna nek deug parce que lool amna ci lo xamné da ngay xamné li mëna nek mais li c'est impossible boko imaginer sax sa xel ni lay tourner parce que c'est pas possible mënu nek amul ben scientifique bu mëna ñëw justifier lako amul ben nitu diini bu mëna ñëw justifier lako sahaba dem nañ fi ay xara yu metti di xex nek ci situation yu metti yalla may ju kenn mu naaw té musuñu gis ci histoire fu nit naawé depuis la préhistoire ba l'histoire ba légui fu nit naawé gisunu histoire fa n'existe pas nit mënul naaw bu nit do naaw deug xam nga fa lay naaw bu ko gëna daxé nit ki naaw walé mais nit lu mu tiit gëna daxo day jëma tepp lu mu mën ak di plonger ke djegil ay ki mais mën ta naaw bu nit do naawé fofu lay naawé légui ben way dik na la mom mamou naaw na Sénégal ba makka langamou ci kaaba et puis far kaaba gi fan lañuy langam kaaba gi far mamou fuñuy langam fan légui nit ki wax lolou duko déranger légui yow nga ñew ni non li depp wut ak diin dafa am contradiction alcorane ak sunna ñu la yow li nga wax vraiment da nga metti da nga ni critique légui xana le monde va à l'envers ñaar yi kan lañu wara wéddi kan la ci discours am wara nek discours bo xamni da fay déranger mais ki wax ay lebon lupon mais du déranger ken yow bo ñewé di def réplique di léral li nga xamné moy wax ji du wax tégewul fat ba par dafa am contradiction waxu yalla ak yoonent bi ñu né la yow ya met sa wax moy déranger nek c'est ça la réalité mo tax discours deug rek moy déranger tiaxan fi ak yaang koy def du déranger ken mais ici nga wax deug mu déranger lolu yemel motax muné bal abghadahu dañ ko bañ wa abghada ma jaa bihi bañ limu indi walaw arafa anna allah anzalahu don dañu bari xamnañ ne limu indi yalla ko wacce jox koko mais and ak lolu dañ koy wedd don te xamna ne yalla ko dox dañ koy wedd lolu nak c'est tout un problème lolu mo won al martaba sariya moy bëgg kon yonenti bi bëgg yalla bëgg yonenti bi bëgg alquran bëgg sunna baña wéddi yalla baña wéddi alquran baña wéddi yonenti bi baña wéddi li nga xamné moy sunna parce que wéddi li yalla waccé da lay tabba ci kéfé yalla ay andir sey jëf motax and ak lool na gis nañu yu ëpp ci nit ñi dañoo wéddi yonenti bi wéddi yalla wéddi alquran wéddi sunna yonenti bi alayhi salatu wassalam loolu moy réalité donte xamna ni ñen ñi xamna ñi sax yonenti bi limu indi yalla ko ko jox té amna tuwab yo xamné ay tuwab yo xamné tuubu ñu duguñu ci l'islam mais xamné l'islam moy la religion véridique dañ la koy wax mais pour ay considération ak ay calcul économique politique wala socio-économique taxna ñom tuubu ñu duguñu ci l'islam mais so xamé né yalla dëgg la yéneent bi dëgg la alcorane dëgg la sunna dëgg la nga xam ko ni rek yam fa té pratiquer wo est-ce que lool doy la doy comme ni ñu tim ñu yak añ gaay di añ tim bol bi di añ nga tim bol bi ne xamna li ciébu jël la gëmna ne ciébu jël la gëmna ne dañ ko wara lek mais lekuma di nga suuf han ñu ñu suuf ñi lek yow gëm nga ne li yalla deugul alcorane deugul gëm nga ne sunna deugul yoon ci yalla muhammad deugul nga yam fa te jëloko pratiquer li yalla digle ak li yonenti bi digle bayyi wo li mu téré li yalla téré ak yonenti bi téré dina am jëri non do am jëri fa melni ki tim bol bi rek reconnaître né li agn la reconnaître né agn la mais agnu do am agn dina am agn do fa tay al martabatu salisa ñettelu degré bi al azmu ala al fi'l al azmu moy paré paré ala al fi'li ci pratiquer jëf bo xamé li yalla digle misal bima joxe leg xam la yonenti bi digle lolou doyul do fa yem mais da ngay pratiquer da ngay jefe yalla mi ngi wax ni wal asri inal insana fi khusr ila allazina amanu est ce fa la yem wa amilu amal wa amilu salihat jefu mo tax ñen ni sax
dañ nan la yalla so xamé ni existé na rek doyna le fait que nga am reconnaissance ci l'existence de Dieu existence yalla doyna ni yalla existé na gëm na na yalla amna gëm na na c'est lui le seigneur des cieux et de la terre gëm na na c'est lui le créateur absolu gëm na lolu nanguna li fi am lepp yalla ko sak boko am yalla moy borom ñep mo len mom mom lañ wara jaamu ngayam fa dëgg mo ilal lisina amulu gëm nga ko legi wa amilu deyni wa amilu salihat da ngay jëf nak so gëmé julli te julli wo dina dox est ce que yëneñ bi da gëmon julli baña julli yëneñ bi yalla yëneñ mom dafa gëmon julli mok ay sahabaam te julli wu non lañ defal daño gëmon ni daño wara wor te woruñu est ce que non lañ defal dayre ñom lepp lu yalla diglé ci jaamu yalla gina biñ ko gëmé daño paré won pour da dikoy def kon il faut nga paré pour def ko sénégal nak gis nga problème bi sénégalé gëna am moy pratiquer diiné ñom diiné dañu bëgg rek mu nekk ci affaire xol lañ koy wax sénégal da koy wax non c'est que yalla xol lay xol sa way tax julli wo yo xamul nekk sama xol est ce que xamul nekk sama xol yow julli moy julli rek xamul nekk sama xol yalla xol lay xol xol lay fay te yalla xol lay xol deug la yalla xol lay xol mais xolul xol kessé dé day xol xol ak jëf yalla lay xol xol ak jëf bo ñëwé ci entreprise nga né da nga bëgg def demande d'emploi nga def demande bi entreprise bi nga envoyer ce CV via email wala WhatsApp wala dedet ñu récupérer ko xol email bi nga né je parle trois langues français anglais arabe je maîtrise l'informatique hein wax informatique li nga maîtriser bureautique powerpoint excel ms dos ingénieur nga lim yeb wax légui ñam ñu gis ko légui ñu wola néw légui yow né nga ci parle anglais français arabe ñu na légui dañ ko mo def entretien en français def entretien en français affaire bi dox ñu ñew ci anglais bi ngeen no ça di nak anglais bi je comprends quoi je comprends damay comprendre rek mais bon mënuma wax anglais dal légi légi fay bi fan la feñé fan lañ xamé né yow am nga lakin am nga fay ci anglais fan la ci CV bi wala ci entretien bi am nga CV da nga bëñu loolu neex mais entretien bi pratique bi pratique bi moy feñal affaire yi légi yow soone yow gëm nga rek gëm nga yalla mais gëm yalla bi xam nga fay bi fan lay feñé ci pratique bi légi da am ñu paré pour jëf am ño xamné paré wuñ pour jëf légi fay day feñ fofu motax toujours pratique bi fofu la lepp di feñé ñi gëm yalla ni ñom gëm nañ yalla gëm nañ yonenti bi gëm nañ alcorane gëm sunna dañuy paré pour pratiquer so ñëwé ak ñom ci pratique bi ci entretien bi ci pratique bi ci réalité li nga xamné moy li yalla santane dañ leen di fekk ñu paré pour da dikoy def amuñu ci problème mais le fait que nit ki commencé douter commencé guddal jël wiiri wiiri wax commencé justifier yu bari bu tax julli wo non c'est que julli yalla moko diglé mais yalla xol lay xol c'est à dire mën nga bañu julli mais fekk sa xol xol gëm nga julli d'accord mais lolou lepp finis bi julli wo li nga wax ni yeb guddal justifier fi yeb ba légui julli wo légui ak moy julli yow da nga gëm mais bo gëmé dara kay xana yomb na da nga gëm na wara julli gëm ko soxol te yalla xol lay xol legi ñun xoluñu xol bi xamuñu ko nek mënuñu ko gis legi pour wa convaincre ñu julit parce que ñun mënuñu gis xol bi yalla mom mi ngi koy gis d'accord mais ñun nak ñun la lañuy gis julit gi lañuy gis legi julit tant que julli wo yalla xol lay xol d'accord xol bi xamagu lu fi nek te li ne ci xol bi dafa wara feñ ci biti budé deug la ci yow sa mo nek sa xol dang ko wara pratiquer nit ki lim gëm dafay def li nga gëm ci sa biir xol da fay feñ ci biti do motax bu fekke dang ka gëm def ko mais ko gis mu na muy laqato xol bi nan la yalla xol lay xol xamul nek sama xol te nangul def affaire bi moy gëmuko day tapalé bu deug won ci mom du ci am problème non man vraiment parena pour mouru sax gëm na ko yalla mako santane mais yow li nga gëm yaangi ci li nga gëm ka yow yaangi ci aduna bi nga gëm yi nga gëm ni yaangi ci ngui koy gis mais so gëmone mouru gëm li yalla santane dang ko wara def kon day fay da ngay def acte bi mais sénégalais dafa bëgg slogan ba diiné sax diiné slogan lañ ko bëgg def ay slogan sénégalais lepp am slogan diiné sax lañ ko bëgg def slogan non julli dañu wara julli gëm na julli slogan mais pratique bi rek non alcorane pourtant man alcorane kay dafa neex alcorane dafa ma neex légui jangoy jang alcorane rek la bëgg d'accord dang ko bëgg lolu slogan la mais pratique bi est ce que yaangi jang alcorane té ñu gël jang alcorane non man
est ce que du ay 2020 wala 2021 bu nga alquran nga ni non alquran rek la bëgg bëgg bi lan la slogan pratique bi neeku fi kañ gën jang alquran yalla xam est ce que am nga téré non amon nako sax mais dama ko may sax ben xarit kon yow affaire bi yop slogan la bëgg mais bu dé pratique dara neeku fi lolu moy diiné sénégal lepp ay slogan calcul ak slogan ak jéma na xaar mais yalla nak duko ni nax ñun mën nga ñu nax ñun mën nga ñu nax mais yalla mom duko ñu nax motax mu ni al azmu ala al fi'l nga paré pour dal di pratiquer wa aksaru nnas li upp ci nit ñi arafa wa ahabba xamna li yalla wacce xamna deug wa ahabba bëgg nako walakin mais problème moy lam yazim paré wu jëlul décision pour pratiquer paré wu pour def ko khawfan min taghayyuri dunya ñeñ dañuy ragal la lañuy ragal seen biru aduna changer ñeñ ñi xam nañ deug li yalla wacce mais des fois dañ koy baña pratiquer sinon suma ko pratiquer fi damay ñak sama liggey des fois nit ñi dañ may saboter dañ nan ibadullah dañ nan dama wéddi li fi mag ñi baye won calcul yoy ngay tek mo tax do ko def des fois nit ki da koy tek pour baña perdre ay privilège familial des fois privilège familial des fois poste la poste day japp ne suma leni poste bi duko am wala kenn duko jël wala faveur yi amna faveur yi mi ñak te yalla moy joxe sunu borom boy joxe lolou bokk na ci li nga xamni ñu bari tay dañ koy def wallahi da gis ño xamni comme sen seminaire yi biñ ci nekk dañuy gor gor lu ala bu seugal leen ñu ne ci di gor gor dem ba genn am liggey commencé complexe la dem ba genn am liggey commencé complexe da ba nga gis ko bu doon ku mur ben col rek lay def des fois mu genné ben nopi genné ben jaar bo xam mu ne ah yalla dal muray nga deglu ma ngi mur deug la sax comprendre na temps yi xawna febele ak yoy mais nak affaire yi bayiwuma quoi ma ngi ci japp balé bu yagge nga xam defa nga gis ko gor même chose ma mi nek ci souffrance affaire yi metti nek étudiant dafa deuguer nek élève dafa deuguer ci diiné bi deuguer ci sunna bi jek jek dem genn am bac dem université formation wala am licence ñu am commencé def fenn stage waxuma liggéey dé commencé def stage rek hein touti xaaliss commencé dug mu commencé changer commencé bëgg aduna nekkat benen personne bo waxé nak mu indi la toutes les justifications du monde tégal sur la table lolu luma ta bayyi xel moy ko xamné da ngay dund diiné mais diiné gi yépp dang koy tek ci calcul yalla dafa xamné té waxon nak minan nasi may ya'budullaha ala harf amna ci nit ñi yalla leen amna ci quelques catégories des gens ño xamni ñom il adore allah sur des calculs dañuy jaamu yalla tek ko ci ay calcul calcul lan la moy su affaire bi nexé mané ci su métier mo reculer non yalla do ko jaamo non wala suma nekké fi dina jaamu yalla mais suma nekké fo le non wala ci circonstances yi dina ci jaamu yalla dina deugal mais circonstances yi ma xawa non yalla bëgg nga nek ko xamni xam ngeen li ngeen di jang yenn mot yi ngeen di wax ni c'est un mot invariable hein sunna da ngay invariable do variable de invariable ni nga xass ba mer rek say bu changer invariable singulier ak pluriel ak masculin ak féminin da ngay invariable do changer nekkal ko invariable mais ko xamne da ngay changer selon les circonstances boko baxut al martabatu rabi'a ñentim degré bi al amal xam nga nit dafa bari lay do man parena sax pour jëfé da ngay dékk na parena pour jëfé mais jëfé ko parena pour jëfé bo toga ci bol bi mo doon wax sax bolu agni nga raxas ba paré wog yéré bi ya ñëk raxas ya ñëk wog yéré ba paré tok di xol gaay di ñëw saay do agni non man parena pour agni agni rek ma ngi ñëw parena ma pour agni agni ma ngi ñëw dina sorti gaay dañ koy agni bam jeex hein yow da nga paré mais ñi ñi dañu paré dañu ngi jëf yow da nga paré rek mais jëfago mais ñom paré nante ñom pratiquer ñom yow nak da nga paré mais pratiquer ko so paré da ngay pratiquer mais paré na da ngay pratiquer foko pratiquer lolu motax kon al amal nga jëfé wa kaseerun minan nas nak lu bari ci nit ñi iza azama su décidé aw amila wala muy jëf wa tabayyana alayhi ba mbiri leer ci bopam han su baba problème bi am moy bu léré man yu azimu légui ki nga xamné mom dafa mag ci mom da koy magal mo xam serignum la mo xam idolam la fansam la min shuyukhin ci ay serign aw ghayrihim
wala ñu doon ñoom tarakal amal ron baye jëf ni ñaata ñu ron pratiquer di julli di xabd nga xamni aduna bi yëpp la aduna bi ñi dof ak ñi wër ñëpp xamna ni kuy julli da nga wara xabd wacce loxo amul tektal ben hadith mo ci ñew dafa feebal waxuma feebal sax mais hadith buñu créer mom do la moy yoyentibi kabar na ci julli wacce ay loxom après adjar ñom wacce bobu après adjar la hadith bi wax sax wacce bobu adjar bi ñu ne kon wacce amna mais dafa adjar sax té wacce bobu wax adjar wëru ben hadith bobu mo ci ñew kon ñepp xam nañ ne julli ci ngir yépp nak mazhab malik ak yeneena ci yépp ku julli da ngay xabd acci loxo xabd bi suwa nga tek ni suwa nga tey wad al wad'u moy bi moy da ngay tek al qabd moy bi waxu ñu nak croiser les bras comme ni gaay ja def li mom croiser les bras bokk ta xabd han ñepp xam nañ ne moy li jaadu moy nit ki wara def mais ni ko xam ni da koy def jeki jeki bayyi la motax mu bayyi moy da am kum ragal nit kum ragal wala am milier bu mu ragal tax mu daliko bayyi leg yalla ko kan mo gëna yalla nga ragal ko yalla yalla mo gëna yalla nga ragal ko wallahu ahaqqu an takhshaw yalla mo gëna yalla ngeen ragal ngeen di ragal nit ñi mais bari na ci nit ñi ko xamni day def lu diina santane mais day toll fo xamne day ragal ay nit wala am ku mu ragal wala ay circonstances taxaw ci garam mu bayyi julit war ta doxé non li ngay def mu convaincre la ci diiné deugër ci xam nga tay ci walu julli sa buñ selmalé 5 prières buñ selmalé 5 prières des fois dañuy selmal jakk yu bari fi Sénégal ñaan gi dañ ko def farata n'est pas ay melni soko bayé da nga wara sujud ñaan gi dafa fort jakay bari buñu selmale rek bala ngeen bax yar salihat ñaan le ñu commencé ñaan ikhlas falakhinasi fatiha amin ni ngeen tuufi dem est ce que lolu ci julli gi la bok julli fan la tambalé allahu akbar fan la jexé assalamu alaykum li ngay sujudal ci digënté bi du fofu la nek légui ñaan bobu so jogon dem bayiko après da ngay def sujud qabla salam wala ba'da salam deret nit ki su amé aajo ken téré wu ko mëna taxaw ñaan wala dé bu jullé ba paré mu yegné won dafa am ñaan bu bëgg ñaan soxla bu ko mëna ñaan mais lu gën moy mu ñaan ci biir julli gi lutax mo yënt bi néna bo sujudé ku sujud ci ngay lan ci ngay gëna jégué yalla lan motax moy yeen lan ngeen gëna fonk seen yaram lan ngeen gëna fonk seen yaram kanam wala loxo tank kanam sax jour mo wax len ku taxaw ci kanamu setu bi loy xol ha gis ngeen ku taxaw ci kanamu setu yeke ci tank bi amna ha wala mu taxaw ci kanamu setu bi di def ni loxom amul yow kanam gi ngay xol bu kanam gi normalé bu yebo tanki pend wala na fouri ha bu yebo loxo bi na bi wex bi ñul yow kanam gi normal na sey parce que nit ñi kanam gi lañuy xol legi kanam gogou nga xamni dang ko fonk bo taxawé sétu mom ngay xol mom ngay défar ba da ngay génn ci kanam gi ngay nekk ci tu jigéen légui yow kanam gogou nga jël ko tek ko ci souf man suma la waxon jël sa kanam tek ko ci souf ma jox la 100000 francs da mo fonto dé man ma lay jël sama kanam diko tek ci souf pour yow han légui yow kanam nga jël ko tek ko ci souf kan motax ha yalla légui yalla da mom lay fay mo da nga jël li gëna fort ci sa membre yi sa yaram nga tek ko ci souf té kan motax yalla kessé motax légi yalla fofu la lay gëna jégué motax place bobu dañ fay nangu ñaan place sujud parce que da nga jël sa face bi gëna bi nga gëna fonk tek ko ci souf tek bu la ko kenn santone peut-être do ko def suñu borom fofu soko ñaané yalla nangu soko ñaané yalla nangu légi ñaan yi nga am soxla yi nga am do ko ñaan fofu ñaan ko benen bi moy buñuy ñaan julli ba paré salam alaykum ñi ñaan ci mbolo ki ñaan xamul sama soxla man la xamna ko xamna la la bëgg sama xol mëna mako ñaanal wala ma xamna ñaanal sama bop ma xamna ñaanal sama bop motax lego leg lolu nit ki fa mu am ci taxaway am koñ bu mu dekkon fi sa buñ jullé ba paré
am ben pa bo xamne day nek ci jakkay koñ bobu ma fa dekkone manak ben oustaz bu njulle ba para rek mu commencer imam lutax do ñaan defa man may jité dañu jité ci jakkay yi amna imam rata man dama fay jité yenen bokk dañ fay jité bu njulle par imam lutax do ñaan da ngay wara ñaan yeen da ngay di imposer nit ñi sen affaire yi han bu len bu ngeen ñaanu da ngeen koy imposer nit ñi jakk yi dañu bëgg ñuy ñaan bay benn bi ci julli takusan ba selman imam yow lay waxal tax bo julle do ñaan daf sama baax yaatu salihat ba pare ay mbolam assalamu alaykum papa yow est ce dafa am kula téré ñaan yow dama la téré ñaan yow mu ne dedet mané ko lu la téré ñaan yow légui yow pourquoi yow li ngay wax yow mom nga ma def pourquoi yow nga bëgg ma imposer man ma ñaan yo da nga ne man ma la impose man ma impose nit ñi baña ñaan legi yow pourquoi yow nga bëgg ma imposer man ma ñaan legi wa jakk yi lay waxal man ak mom kan mo imposer mom mo bëgg imposer ma ñaan legi yow fi nga nek talal sa loxo nga ñaan est ce dañ la téré wa jakk yi est ce dañ fay téré kenn mu ñaan wa jakk yi dédé mané ñaan leen ñaan leen am ñu tok fé di ñaan fa le ñi di ñaan fa le may leen legi dama leen jox ben exemple su fekke dañ ne dafa am ben milliardaire bu nek fe ci buntu jakka bi ben milliardaire bo xamni dafa ñew garé auto am yor ay maletu xaaliss milliard légui lan mo gëna logique kenn si ñun kenn ku nek dem ñaanal sa bop wala ñu ne damal ñaanal ñu ban mo gëna logique kenn ku nek dem ñaanal sa bop lan motax moy man sama problème 1 milliard ki problème 500 millions que le problème am 2 milliards que le problème am 100 millions est ce ñoo bok ay problème mais suñu ko né demal ñaanal mu dem waaj jox ko 1 million waaj ne ko am 1 million ni pour yeen c'est dole té man sama problème man 1 milliard la légui bu ñëwé duma yok problème est ce régler sama problème suma baye ma dem ñaanal sama bop gënul ah yalla day joxé kenn ku nekk ya xam sa soxla té yalla limuy joxé du jeex kenn ku nekk lo ñaanal sa soxla du leena jox nga jël wala dét non al martabatul khamisa juromel bi anna kaseeran lu bari mim man amila ñi nga xamni dañuy jëf kon amna ño xamni paré nañ pour jëf mais duñ jëf mais so paré pour jëf da nga wara jëf mais soy jëf ñu bari ci ñuy jëf la yaqaw amalu khalisan problème biñuy am mo li ñuy jëf du sel koku benen danger la moy jëf nu mu metté mais li ngay jëf selul yow da nga paré pour julli mais yemo ci paré bi légui ya nga jëf ya nga julli mais julli gi selul jang alquran bi selul zikr bi selul saraxa bi selul legui lan lay tek gis nga boy julli te julli gi selul manam ya nga taxo xam nga julli gi lan lay do gymnastique eps su de ngay wor te wor gi selul ya nga taxo xam nga wor gi limuy nul greve de la faim ngay xifal ni sa bop rek mais do ci am tiyaba parce que affaire bi su selul ya nga du jël ya nga do la fay wor jamo yalla gi fagu sel bo demone di ajib yi makka dag biye 4 millions ñu tagato fi ñu nan la ajaratu wala aja wala alaj nga aji makka ba ñew te aji makka bi selu ya dafa xam nga limuy nurul tourisme nga melni ko def ji won tourisme makka parce que affaire yi li tax mu nek jaamu yalla du nek lu simple ni moy yene bi li ngay def dañ cey jublu jaamu yalla jublu wo ci fo jublu wo ci tiaxar jublu wo ci ngistal jublu wo ci siw djublu wo ci kula tag djublu wo ci kula mere djublu wo ci kula beug kula bañ yalla tax ngay def da ngay jaamu yalla yalla motax ngay def tiyaba ngay wut lolou moy tax suñu borom nangou mais ñu bari tay ci ñuy julli lima len waxon sank dañuy ñew julli parce que dañuy xamni vraiment julli gi dal ragal nako baña def mais sel gi ci war duñ ko def sel gi ci war neeku ci motax nga meuna gis nit ñu ngeyel ko fekk day julli di gor gor mais julli gi sincère ci sérieux wu ci ngeel ko benn place mu fay liggéey ñu ne ko ñun nak dinañ la fay salaire bu baax mais fi vraiment di dag liggéey bi dem di julli ji ñun duñ ko meuna mais wa no graw amul problème dina ko gérer koku sérieux wul ci affaire bi mom il suffit que mu am tout mbiru aduna rek jaral nako bu baye julli ji bu ci sérieux won du ko baye wa dina ko mu ne ko buma fontone sama julli gi moma gënal sa xaaliss
khalis bi fi lay yam alors ko julli gi mom yalla ma ci atté day dem al-akhir day mako yobbu sama bambe sio so mo fayul wala nga xagn ma salaire bu yalla man ma wutal fenen mais julli gi nak soko baye perte na kon do jël julli diko jëndé ay liggéey wala khalis buñ lay fay wala ay poste suñ lay nomé wala loy am ci walu aduna doko yemalé motax mo ni an kaseeran lu bari mimman amila ci ñi nga xamné ñu ngi jëf diiné ñu ngi pratiquer la yaqaw amaluhu jëfam du am mukk khalisan di sel jëf ji du sel lu gëna bari day jëf mais jëf ji du am sincérité du sérieux fa in waqa khalisan des fois même bu selé lam yaqa sawaban du bax ñaata ñoy julli ñaata ngay gis ñuy julli mu léral né ki julli gi séréné ci nga dëkk ben waaji koñ bi julli fajar ci jakka ji mo fi jitt du ko tanré koku sel na wala selo limi def gëm na ko wala gëmugo mais xamul nañuy jullé boy taxaw day taxaw di julli di wokatu hein defa mu julli ci fenêtre jakka ji am ko rom mu xol la ba ki après continuer wat julli defa mu julli baye ak génné portable bi xol ben message après dugulat ci poste julli bo baxna julli bi sel na mais est ce que baxna bax bi moy lan bax bi moy ndax julle nako comme niñ ko jangale ci walu diine est ce que ni la yonent bi jangale julli hein wala mu julli wacce loxoy pour mom mu ngi julli julli gi baxul parce que royal yonent bi ñi doon julle wala muy julli du xol kanam mom da jakkalok fe ay nit yi tok di waxtan mu julli di len xol bu pare mu no yow gis na yow sang ya ko tonja bi may julli gis na la mom bimu rombe ya ko do tay lol day amolo do tay am ku julli fo wara xol fi ngay sujud sa kanam yow ngay julli gis ñaar yi xulo ngay julli tok di len setan assalamu alaykum yow ya ton gis na la est ce que yow ya ngi don julli julli gi même bu selé baxut même bu selé bu fekké yow yalla rek ka nga don def tiyaba nga don wut baxul lan moy baxul moy ñi nga warono julé julé woko lolou motax mu né ñu bari ci nit ñi même suñuy jëf li ñuy jëf du sel wala même su selé aussi du bax su selé du bax bax gi moy julé wuñ comme yenenbi alayhi salallahu alayhi wasallam jangalé non lañ wara julé lolou nak problème la ci jaamu yalla yi dafa yaq jaamu yalla gi والله تعالى أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خيرا جزاكم. لي من الجالس جزء فاتي جزء بيتموي كسمي. إن شاء الله دي تيلا تمونة. سيكون بي باسة. دبلا تور. هم لهم. سيمان كون تيس نيمار دوغل. دي ريبا. نيمار دوغل. ريبا. أو ريبا. Riba mom xamna yeen tel na ci yeen pour ay mbir yu bari di ngeen ay commerçant di ngeen ay millionnaire di ngeen ay milliardaire yeen mag yeen ñoyam riba ñi mu gëna intéressé moy commerçant yi homme d'affaires yi businessman yi entrepreneur yi opérateur économique yi hein banquier yi financier yi comptable yi ainsi de suite parce que ñoo ñoy liggéey ci milieu bi nga xamne daf ko toucher carrément mais yeen nekku len ci milieu bobu xeyna da ngeen bëgg nekk ay borom xaaliss riba day am ci ay façon bi ci gëna siw fi muy am Sénégal moy nit ki dem ci banque bi yow da nga bëgg def ben projet la nga bëgg def mo da nga bëgg samp ben poulailler wala nga bëgg def ben école nga bëgg jënd ben souf ben terrain bu jar 20 millions tabaxé ko 40 millions def ko ben école ben jardin d'enfants wala démé nonou wala da nga bëgg ubi ben multi service da nga bëgg am ben fonds de commerce xaliss dem louer ben place joxé 3 mois de caution place bi 100000 francs lañ koy louer 3 mois de caution nek 300000 nga équiper ko peinturat ko dal di koy équiper def fay ordinateur def imprimante hein def machine photocopie ainsi de suite lolou dafa laaj fonds légui lolou nga bëgg mais amo xaliss bi nga dem ci banque ne ko man dama def ben demande de financement demande de prêt ñu prêté la xaliss nga dem dama bëggoon ngeen prêté ma 10 millions wala 5 millions ma ubbi ci ben place multi service 5 millions ci lay fay 300000 le caution bi
ci lay jënd ay machine ordinateur 300 000 300 000 ma jënd ci 4 wala 5 wala 6 wala 7 machine jënd ci ben machine imprimante ak ben machine photocopie légui lolu bima défé étude de projet bi ak coût bi tel 5 millions la soxla ñu d'accord légui 5 millions lañ lay financer mais banque dula financer ni ci ngelaw yow xamuñu la légui da ngay dem indi ci photocopie 40 nga dem indi attestation de domicile hein nga indi bonne vie mœurs indi casier judiciaire bu wone ne yow amo problème ak justice bu yoyu amé ba paré soko indé ñu dem ci deuxième étape bi nga indi papier yoyu mu mat ñu légui il faut nga indi garantie parce que mëna nga jox xaaliss bi nga jéki jéki daw dem Gambie wala nga daw dem Mauritanie changer identité ken dara woruñu ndax amo benen deuxième carte d'identité benen tour su ko défé nga réel ñu légui ñun duñ xam fuñ lay topé adresse bi ñi jox bi nek sa carte d'identité fi amana buñ fa ñëwé niñ fa fek kenn wala sa yaay lañ fay fek ben maire la mënu ñu ko japp ñun légui yow fa nga jox ñu garantie lañu jox garantie ngay no amna bañu terrain bu nek feulé mbambe lor wala kunun wala keur massar wala almadi 2 hein wala njaxirat wala fenen terrain bobu lan la coût bi lan la banque bi xol gis na terrain bi 1 million lay jar wala 2 millions banque bi ne la donc terrain bi dinañ ko jël comme garantie wala bu terrain bi amul nga indi sen kayitu keur ñu bari dañuy sacc sen kayitu keur ci souf djel ko ci sen papa wala sen yaay yobou ko ci banque bi des fois banque da ngay jek jek rek gis len ñu and ak ben avocat and ak ben huissier de justice hein ñu ñew di expliquer and ak police ñu génné ay ni sen kër fekk ben way mo djel kayitu kër gi yobou ko garantie ko banque té wa kër gi yegul mënul fay banque ñew saisir kër gi ben mako indi so amul lo garantie auto wala terrain banque dara da ngay indi ben kayitu kër mais garantie bi su fekké mat na banque dor la finance yow ñaar nga soxla won 5 millions n'est-ce pas 5 millions ko saxal legui banque la ñun nak crédit bi ñun dañ ci wut bénéfice hein legui buñu la balé 5 millions so ñuy fayat xaaliss bi daf ñuy revenir daf lay revenir yow 7 millions ça veut dire ñun fokk nga tek ci 2 millions nga len ci man ma am problème xaaliss ñew di len lepp 5 millions suma len di fay ma fayat len 7 millions ñu ne la non doñu ko fay cash amul problème yow bo commencé liggéey bi commencé dox légi yow place bi bo liggéey fi ak 2 ans nga lay commencé am xaliss photocopie bangi dox imprimante bangi dox yaangi saisir ay nit ay texte ñu lay fay donc bu yagge sax yow xaliss bobu mën nga dem ba créer ci ben ubbi ci orange mané wala wef wala ya xam lu indi wat xaliss nga na lolu warna dox ñu la d'accord ñun fi ba 1 ans duñ la fayé ko 1 ans yépp lo liggéey ya mom mais à partir de 1 an bi légi janvier lañ la lebal xaliss bi janvier 2022 légi à partir de décembre 2022 su jéxé janvier 2023 hein fin du mois janvier bi su boba bu ñëwé da ngay fay 30 31 da ngay ñëw lan ngay fay ñu su boba légui 200 000 chaque mois 200 000 ngay duggal nga xol na d'accord lolu amul problème warna ko ma def dé légui chaque mois 200 000 ngay duggal mais 200 000 suñ ko calculer pour mu mat 5 millions yi lolou dag ñukoy fay fi ba 3 ans pour mat 5 millions mais su moté 3 ans su moté xaaliss bi mat légui dinañ ci tek yenen 6 mois yo xamné 6 mois yi nek dañ ci joxe 200 000 way dinañ ci tek 1 an bo xamné 1 an bu nek dañ ci tek 200 000 légui 200 000 yoy moy li tégué ci 1 an yi moy li tégué ci 5 millions yi ñun mom lañu jël moy suñu bénéfice légui lolou moy riba lutax mu nek riba moy man dama nek dans le besoin soxla ci yow nga lebal so may lebal dag ma wara lebal rek somme exacte bo xamni suma lay fay dama lay fayat la somme exacte parce que man pauvre la dama nek dans le besoin mais man ma nek dans le besoin nga lebal ma fay la li ma lebalon yow nga amat ci bénéfice man ma pertage mais dag may appauvrir koku système d'appauvrissement dag may appauvrir yow ngay enrichir sama kaw yow ko lebal 5 millions am ci 2 millions ko lebal 5 millions am ci 2 millions yow yaangi enrichir ni ñi di pauvre légi lolou moy riba koku ben ci système riba yi am leer koku ben la ci système riba yi am té moy bi gëna siiw fi ci dëkk bi hmm benen da ngeen di bayyi am xaaliss après ngeen woon su ngeen amé xaaliss mo expliquer leen yeneen amen yaako il est la moyenne bonne position la wara jël par rapport ci ñeenti masal yi nga xamantene mo ñetti ñeenti masal masal ah d'accord mazhab bi am bi jitu moy mazhab abu hanifa an-nu'man
mazhabam muy wax mazhab moy rit rit li ngeen tuddé rit han dafa am rit rit hanafit rit hanafit kiñ koy askanale moy abu hanifa abu hanifa ritam bobu mi gënona propager wu ci iraq côté iraq bi deuxième rit bi ci tégué moy rit malikit al imam malik al imam malik mom mi ngi juddo medine magge medine fatou medine don jangale jak yaronte bi alayhi salatu wassalam nekkon borom xam xam hadith borom xam xam fiqh bind livre bu am solo bu tuddu muwatta malik mu nek téré bu am solo bo xamni téré bu am la nit ñi diko jangale ñukoy jangale ci faculté yi dans les universités boy def études supérieures islamiques benen rit bi ci top moy rit ash-shafi'i rit shafi'i mazhab shafi'i ki nga xamne mom lañ koy askanale moy muhammad ibn idris ash-shafi'i al-qurashi mom ritam mi gëna tassaro fele nga xamne moy palestine jëm syrie jëm liban fofu la ritam gëna tassaro ak li nga xamne tay moy egypte ak yu demé non bi mujj moy rit hanbali moy al-imam ahmad ibn hanbal ash-shaybani mom mo ci mujj mo ci gëna nek xalé donte ñom ñep benn lañ abu hanifa jangal na malik malik jangal na shafi'i shafi'i jangal na ahmad ibn hanbal kon kenn ku ci nek ki serigne ki la ki serigne ki ki serigne ki ki eleve ki la ki eleve ki ki eleve ki legi ñom buul japp ne ñom ñoo ñew tok ni man li moy sama mazhab ka len teunku ci ku ci teunkuul ne ko ci diine dedet imam malik dafa nekkon ci jakk yonent bi di jangale fiqh jangale hadith jangale aqida ñukoy laaj ay question muy tontu nit ñi di ñew ci mom diko laaj muy jël nit ñi dem li ñi laaj imam malik ñu bind ko ci ay téré kale ko ni malik li moy li moy limu gis ci fiqh ñu tuddé ko mazhab malik mais nekul ne mom moko téré ne ma kéré mazhab malik demewul non comme ni ko nit ñi di yaakaré demewul non bal sen mazhab malik waxna abu hanifa waxna shafi waxna ahmad waxna ñom ñep ci seen téré mu wër seen ndongo riwaya ko ci ñom deja sahal hadith fa huwa mazhabi hadith bu wër lool la wax kon bo ñëwé gis malik wax dara gis benen hadith bu wër wax contraire li malik wax loy jël hadith lutax moy lolay mazhabam parce que mom xamone na jamonom mën da gis hadith mun hadith bu wër rek lool la wax luma indi mazhabi senegal li fi siw moy mazhab malik mais senegal ni ñi pratiquer mazhab malik lu ci bari dess na amna ci lo xamne jël nañ ko ci mazhab malik mais amna lo xamne ci mazhab malik jëluñu ko ci mazhab malik du rek fiqh aqida bi ci la al imam ma dafa gëmone yalla mi ngi ci kaw yalla mi ngi ci kaw fi senegal bo yalla mi ngi ci kaw hein day bizarre ci ñu bari ñi jangul sax du bizarre ñom parce que bo jangul kenn yaqul sa passe-passe kenn yaqul sa passe-passe da ngay xamne yalla mi ngi ci kaw lool moy li normal mais bo commence jang téré ñu wëlbeuti bo yalla mi ngi ci kaw lool lu graw la daf melni da ngay wutal yalla da ngay limiter yalla ci temps ak espace te yalla kenn duko limiter ci temps ak espace kan mo limiter yalla dañ la yalla mi ngi ci kaw est ce dañ da tambalé fi ba fi dañu wax lool dañ rek yalla mi ngi ci kaw te yalla effectivement ci kaw la nek yent bi fan la ko yalla joxe julli ci bir souf yalla fan la joxe yent bi julli bu ci kaw la ko joxe kon ya legui yalla mom nekul ci kaw dem ci kaw du julli fofu julli lolou meuna dug ci bop yent bi bimu demé julli julli ci kaw kay mo yalla fa la nek jibril bu doon ñew ci yent bi fan lay joxe ci bir souf fan lay joxe yi jibril ci kan la joxe wa legui nga ne yalla nekul ci kaw te boy ñaan di def ni ñi wax ni yalla nekul ci kaw ni makoy waxe chaque fois amu ci kenn kuy ñaan nan ni wala ngay def ni bu la yalla nekul ci kaw fi la nek droite wala gauche yalla ci kaw la nek han legui lolu moy lolu mazhab malik la malik mom mazhabam moy yalla ci kaw la nek wala den yalla ci kaw la nek lolu moy mazhab malik kon mazhab malik du fiqh rek fiqh bi ci la mais aqida ci la han da wax na yalla mi ngi istiwa ci kaw nan la fa nek ken xam ko te laj ko sax bida la lolu malik moko wax ñep xam ko mazhab malik malik gemul na bida bo rafet amna ci diine ma ngi dene man zaama anna fil islam bid'atan hasana ah ku gem ne l'islam amna diine bu rafet koku dafa gem ne l'islam manke na wa qad ittaham rasul bil khiyana koku dafa gem ne yonenti bi da war xetam nga tax senegalay kon di nangu bid'a hasana amna te mazhab malik nangu ko e mazhab malik dañ la bëgg gem lo rek mazhab malik ci fiqh me ci akhira nak malik amutone pass pass amutone lum gem lan la do fa ngi dal di koy tap kon lolu mazhab malik ci mazhab yi nga xamne ci mazhabu ahlu sunna yi ci la bok dañu wax ki nga xamni amul xam xam munul dem ci taxi carrément di jël taxi
hadith jëlul bopam hadith karama pratique ko jël ay bi pa karama pratique ko koku baxna mu tambali jang li ñu tuddé mazhab jang lakhdari matim bin ashir ashmawi muqaddimatul izziya jang risala jang muhtasar khalil ak yim andal hashiyatud dasuqi ak yeneen ak yeneen ni bolé ko ci parce que yoyu ñoy tax nga dégg mazhab malik ko jang su ko defé yek jang istishar wala ashar wala jang at-tamhid bu ibn abdul bar ak yi nga xamne yep ñoo ci aju jang ko daf lay deglo mazhab bi te deg mazhab bi day tax nga xam mazhab malik nga comprendre ko xam nu ñuy tektelo xam nu ñuy jëlé dalil ci mazhab bi mu gën la yok nga japp ci sunna waye du tax nga teunku ci ne man ci mazhab bi lim wax don ci dafa wuté ak dalil duma ko jël dedet lolu gisin bob moy gisin bi erroné lolu rek lañ téré mais mazhab yep mazhab ahlus sunna la parce que ñom ñep ay kilifa lañ ci bir ahlus sunnati wal jamaa moy abu hanifa di imam malik di Ahmad ibn al-Imam Syafi'i di Ahmad ibn Hanbal rahimahumullah ajma'in. Naam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.